salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yi yéen ñi nga xam ne yéen a taxoo di ñu topp si suñu émission sunu yaakaar muy ci Facebook si YouTube si TikTok si Instagram ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax di leen delloo njukkal di ñëwaat ngir wéyal li nga xam ne moom la ñu nekk di def jukki si linjilu Insa almasi bi la mu jàngale ay kéemaanam gis nañu si jukki bee weesu li nga xam ne moom la Insa def ki nga xam ne dafa àndoon ak rab nekk ci àll bi di yooxu di dagg yi chaîne yu ñu koy yeewee te mu fajal ko dàqal ko rab yi may ko mu wéru pare delloo ko ci ay mbokkam ngir mu dem seede li nga xam ne moom la ko defal. gis nañu itamit xale bu nga xam ne dafa deewoon te Insa dekkil ko. gis nañu itamit ndaw sa nga xam ne doon xëpp deret lu tollu fukki at ak ñaar te njortam ak ngëmam bayoon ko ni bu laalee ay yëre Insa dina wér. te ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp yi ngeen ñuy topp seeni laaj dëgg-dëgg waxtaan yi diisoo bi am na solo lool kon ni ngeen koy baaxoo di def seeni laaj si ay commentaire seeni waxtaan wala si WhatsApp mun ngeen yónnee ay message te dinañ leen indil ay tontu dinañu gën a yaatal ñu gën a waxtaan. kon tey si suñu jukki suñu jukki juróom-benn si linjilu Marc lii lañ si gis. ba loolu amee Yeesu jóge fa dellu dëkk ba mu yaroo taalibe ya ànd ak moom bésub noflaay taxaw mu tàmbalee jàngale ca jàngub yawut ya ñu bare dégg ko yéemu naan ana kii fu mu jëlee lii ak xam-xam bi koo ko may lu mu doon ba yi kéemaan sottee ci moom. xanaa kii du minse bi du doomu Maryaama magu Yankooba ak Yosuwe ak Yuda ak Simeon xanaa du ñook jigéenam ñoo fi bokk dëkk. ñu daldi gisee mbir ma yabeel. Yeesu ne leen ab yonent deesu ko xeebee fenn fu mooy ci réewu boppam ak ci biiri bokkam ak ci biir waa këram. foofa Yeesu mënu fa woon a def genn kéemaan lu muy jarak yu ñëw mu teg ko loxo wéral ko. Yeesu nag yéemu ci seen ngëmadi. ba tey ba mu ko defee Yeesu di wër dëkk ya di jàngale. ci biir loolu mu woo fukk ak ñaar yabal leen ñaar jox leen sañ-sañu dàq rab yi. mu jox leen ndigal ne leen bu ñu yóbbaale dara ngir fàggu yoon wi lu mooy wenn yet dong, du mburu du mbuus du weccitu xànjar wu ñuy fas ci seeni geño. mu nee ci leen man nañoo sol ay carax waaye bu ñu yóbbaale ñaari turki. mu ne leen fu ngeen dugg ci kër dal-leen fa ba keroog ngeen dem. fépp fu ñu leen dalalul mbaa dégluwu ñu leen bu ngeen fay génn faxas leen fa pënd bi ci seeni tànk ngir seedele leen ko seen ngantal. gannaaw loolu taalibe ya dem di waare ngir nit ñi tuub. ci biir loolu ñu dàq rab yu bare di diwu olive jarag yu bare ba wéral leen. ba tey ñu wéel buur Erodd nag dégg la xew ndax fekk na Yeesu siiw ba nit ñi naan Yaxya ma doon soobe ci ndox moo dekki. noonu moo waral xam-xam yu kéemaane yi feeñ ci moom. ñenn ña naan kooku Ilyaas la. ña sa des naan kooku kay ab yonent la bu bokk ca yonent ya njëkkoon ya. ba ko Erodd buur ba déggee nag dane Yaxya ma doglu woon boppam man Yaxya moomu moo dekki. Erodd moom ci boppam nag moo yónnee woon jàpp Yaxya
yeew ko tëj ko ndax gannaaw ba ko Erodd dencee Erodia jabaru Filip magam Yaxya moo ko ne yoon mayu la nga denc sa jabaru mag moo taxoon Erodia soxna sa dencal ko mer ba bëgg koo rey waaye mënulu ko woon ndaxte Erodd dafa ragaloon Yaxya te xamoon na ne nit ku jubla te sell ba tax mu di ko aar ku bëgg woon a déglu Yaxya la donte la mu ko wax indil na ko njàqare gannaaw gi bés bu sell ñëw bés bu yell ñëw Erodd doon baaxantal bésub juddoom daldi cay defal bernde ay jaraafam ak njiiti gàngooram yaag kéemaani kàngami diwaanu Galile ci biir loolu doomu Erodia dugg si di fecc peccum jànq ba neex buur Erodd ak gan ña buur ne ko laaj ma loo bëgg ma jox la ko mu giñal ko ne ko loo ma laaj dinaa la ko jox ba ci sama genn wàllu réew mi sax jànq ba nag génn ne yaayam lu may laaj mu ne ko xanaa boppu yont yàlla Yaxya mu daldi gaaw dugg ba ca buur wax ko la muy laaj ne ko dama bëgg nga indil ma léegi ci ndab boppu Yaxya buur nag daldi am lu ko metti lool waaye giñ la ak gan ña moo tax bëgg ko woon a gàntu buur yebal ab dag jox ko ndigal ngir mu indil ko boppu Yaxya waaja dem dog boppu Yaxya sa kaso ba daldi indi bopp bi ci ndab jox ko jànq ba jox ko yaayam ba mu ko defee taalibe Yaxya dégg ko dikk yóbbu néew ba rob ko kon ba tey ñu wéyal ndaw ya nag daje fa Yeesu nettali ko lañu def ak lañu jàngale lépp ci kaw loolu Yeesu ne leen yéen nag dangeen di ñëw ñu daw ba fa wéet ngeen noppalu fa tuuti booba ñay dem ak a dikk dañoo bare ba taalibe ye taluñoo lekk sax ñu jël gaal daw jëm béréb bu wéet ngir beru ci fa teewul ñu bare gis leen ñuy dem daldi xam lañu nar dëkkoo dëkk nag nit ña baaxee ko ca tefesu jiitu ji leen fa ba Yeesu wàccee ca gaal ga mbooloo mu rëy la gis mu ñeewantal leen ndax dañoo mel ni ay xar yu amul sàmm mu daldi leen jàngal lu bare booba mu ngi bëgg a guddi taalibe dikk ne ko fii àllub neen la te mu ngi guddi dangay yeewi mbooloo mi ñu dugg ci dëkk yu ndaw yi ak dëkkaan yi ko wër ndax ñu jënd lu ñu lekk mu ne leen xanaa du ngeen jëndi njëgu 2 téeméeri potati xaalis ci mburu jox leen ko ñu lekk Yeesu ne leen ñaata mburu ngeen am dem leen xool ñu xool ne ko juróomi mburu la ak 2 jën ba loolu amee Yeesu ne leen ñu toogal ñépp ñu def ay géew ci kaw ci ñax mu naat mi ñu toog nag
ñuy def géewi téeméer ñee géewi juróom fukk. ba mu ko defee Yeesu jël juróomi mburu ya ak ñaari jën ya, xool kaw asamaan, daldi yëkkati kàddu cant ba noppi dogat mburu ma jox taalibe ya ngir ñu jottal ko mbooloo ma. ñaari jën ya it mu séddale ko ñépp lekk ba regg, ba ñu yóbbu fukki pañe ak ñaar yu fees ak desitu mburu ya jën ya. ña lekk ca mburu ma 5,000 góor lañu. kon ba tey ñu wéyal ci kaw loolu Yeesu dugaloo taalibeem ya ca gaal ga ngir ñu jàllu jiitu ji ko Betesda gasa wàll wa. ba mu yewee mbooloo ma mu tàggook ñoom, daldi yéegi ca tund wa ngir ñaan. ba guddi jotee gaal gaa nga tollu ca digg dex ga, Yeesu dong fa nekk ca joor ga. mu gis nag ne taalibe ya sonn nañu ci joow ba ndax mbooloom booba ngelaw laa leen sonal. ba suuf di waaja sedd, Yeesu dox ci kaw dex gi wut si leen ba nar leen a romb. ba ñu ko gisee nag muy dox ci kaw ndox ma, dañoo foog ni njuuma la. ñu daldi yuuxoo ñoom ñépp jommi ba ñu ko gisee. mu daldi wax ak ñoom ne leen, dal-leen, man mii la, bu leen tiit. mu dugg fekk leen ca biir gaal ga, ngelaw la dal, mbir ma waar leen ba ëlëm leen, ngir fekk na ñu reere mbir kéemaan ga ca mburu ma ndax xool yu fattu. ba loolu amee, ñu jàll dex ga, dalee ji diwaanu Senesaret, taxawal fa gaal ga. naka lañu wàccee ca gaal ga, nit ña xamee Yeesu. ci kaw loolu nit ñay dem ci diwaan yépp, ñu tàmbalee jàppoo ña wopp sa seen kawi basaŋ. fépp fu ñu dégg Yeesu yóbbu leen fa. fépp fu ñu dugg, muy dëkk bu ndaw di bu mag ba sa dëkkaan ya, sa pénc mooma lañuy teg jarag ya tey sarxu Yeesu mu may leen ñu laal lu mu bon cati mbubam, te képp ku ca laal mucc. kon mbokk yi, jukki bàngoo suñu jukki tay bi, ñu gis ci bu mujjantal bi diwaan bi nga xam ne fa la Yeesu dugg te ñu yëg ko. ñu daldi daw indi ji seeni jarak ñi feebar ñépp, te ñaan Yeesu mu may leen rek ñu laal cati mbubam ngir mën a am wér, te noone la amee woon. ñu gis itamit Yeesu dox ci kaw ndox mi, fekk ji wutali ji ay taalibeem, mu doon kéemaan. ñu gis Yeesu maanaam jël mburu, 5 mburu ak ñaari jën, barkeel ko, ful ko, def ci kéemaan itamit. mu dundal lu ëpp 5,000 nit, ndaxte 5,000 yi góor yi rek la woon, jigéen ñi ak xale yi kenn limaale la. ñu gis itamit nettali faatu yonent yàlla Yaxya, li nga xam ne noonu la demee woon, li ko indi woon ndax buur ba dafa nangu woon soxna magam, te yonent yàlla Yaxya ni ko woon, li nga def amoo sañ-sañ bi, yàlla mayu la ko. buur ba tiitoon na ci, waaye soxna sa moom daf ci jàppaloon Yaxya mer, di ko wuta faagagal, waaye mënu ko woon ba keroog occasion am, maanaam mu profitoo ci loolu ba laaj ci kaw giñu buur bi bopp ki nga xam ne moo yonent yàlla Yaxya, te noonee
la fa demee buur bi joxe ndigal ñu dagg bopp Yaxya indil ko ñu gis itamit li nga xamante ni Yeesu yabal na fukki taalibe ye ak ñaar waaye itamit Yeesu daf leen jox sañ-sañ ngir dàq rab yi. Yeesu moom am na sañ-sañ bi te sañ-sañ boobu daf ko joxoon ay taalibeem te yónni leen te bi ñu demee dàq nañu rab yi, wéral nañu ñi feebaroon, def nañu ay kéemaan. kon itamit loolu nekk ponk bu am solo. su ngeen ci bëggee am waxtaan wala ay xóotal it mën ngeen ñu bind ci suñu numéro, ngeen commenter wala ngeen yónni ñu ay message ci numéro bi am na WhatsApp te dañu gën a yaatalu waxtaan wi itamit. gis nañu itamit li nga xam ne mooy li Yeesu wax ne ab yonent kenn du ko soofantale wala kenn du ko tuutalee lu dul fa mu dëkk, ndaxte nit ñi xam nañ ko, gis nañu màggam ak yéni mel. te niñ ko waxee naan moo kii du doomu Mariama, ay rakkam ak magam du ñoom ñoo nekk nii si suñu biir, kon li muy def tappale wala yéni mel. waaye gis nañ si loolu Yeesu gisoon na seenu dëgër xol, seen ñàkk gëm. kon mbokk yi, xarit yi, jukki bi mu ngi noonu. niñ koy defee bés bu nekk, ku si nekk si yéen ak li nga xamante ni moom la bëgg waxtaane mën ngeen ñu ko yónnee si ay laaj wala ci commentaire, dinañ si gën a yaatal. di leen sant di leen gërëm, di wax jërëjëf gannaaw bi ñu sante yàlla si seen takkuteeg seen pastef. di leen jox dig daje si beneen jukki suñu ay émission suñu yaakaar. na leen yàlla sàmm, barke leen, defal leen jàmm, def jàmm si réew. jërë ngeen jëf.